organisé ñu taxaw ak sunu papa sunu xarit vraiment porte parole di ñaan yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ci kanam vraiment ndax dundam am na njëriñ ci Akhlou Kounti yu dundam am na njëriñ ci ñun jeunes yi papa ñu lay laaj rek dégg nañ kàddu yi nga wax ci biir macha allah ñu ngi koy rafetlu di la laaj rek noo gisee xale yi organisé lii ak thème bi ñu jël ndax ak xale yi yan encouragement nga leen di jox. jërëjëf soxna na fi xanaa ti sant yàlla bu baax. parce que xale yi dafa mel ni am nañu delluwaay bëgg nañu xam fi ñu jóge buñ ko xamee xam nañu fi ñu jëm alors léegi li ci des mooy ñu ngi xool naka lañ fay demee loolu ci lañ leen fekk loolu moo tax ñu taxaw ni dinañ leen jàppale donc xale lañ yoo xam ni ku leen gis ak seen jotaay ak seen taxawaay di nga ñaan yàlla ñi leen di nga ñaanal yàlla ñi leen yar di nga leen gërëm ñi leen yar ñu ngi leen di encouragé nag di leen wax ni buntu bi ubbeeku na te ñun ci suñu wàll lépp loo xam ni mën nañ ko ci sàmmale leen ndono li moo xam lu ñuy jëlee ci bitim réew la leen ko jox nañ ko def incha allahu taala kontaan nañu ko. macha allah sunu mbokk internet yi jërëjëf.